maanaam képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew moo xam këyit jafe la. waaw moo xam kër jafe la fa. moo xam xaalis jafe la fa. waaw moo xam nga am njaboot goo xamante ne ni da ngaa bëgg ñu tegee ci siraatal mustaqim. waaw lenn lii laa xam ni képp ku koy def moom jafe-jafe boobu doo ko am. mooy da ngay julli ñaari ràkk. waaw ràkk bu njëkk bi nga tari fatiha alam nasra. beneen ràkk bi ci topp nga def fatiha inna anzalnahu. boo noppee nga def astaghfirullah téeméer. boo paree nga def wayan xalibu ila ahlihi masruran téeméer. boo paree nga def salaatul fatiha 222. képp ku ko def amul benn jafe-jafe boo xamante ne nii nit ki dana ko am ci wàllu këyit. kon yow lii maye këyit maanaam lii maye këyit ko képp ku def lii ma wax nii sunu borom dana la ko may. yow ma defoon ay koppar yu bari rek nga mën a maye ndeket da ngay maye wàll xam-xam bi itam. ci la bokk ndax xam nga ceet gi sax da nga ne woon boo ñëwee dama koy may nit ñi mais temps bi moo ñu ko dul may. waaw waaye léegi. mais bamtuwaatal ko gars yi. maanaam Fatiha. alam nasra. Fatiha inna anzalnahu. après nga def astaghfirullah téeméer. boo sëlmale wayan xalibu ila ahlihi masruran. nga def ko téeméer. def salaatul Fatiha 222. amul benn aajo joo xamante ni ci tukki la aju. nit ki def ko te sunu borom fajalu ko. moo xam fii moo xam fële. waaw wayan xalibu ila ahlihi masruran mooy nag ma delloo ci samay ñoñ. ma ànd ak mbégte. kon kii nga xamante ni tukku ne di dellu yóbbaale mbégte mooy la mu bëgg am na ko.